al baytil hikma bi almamun taxawalon dajale ci ay boromi xam xam ñu xam ni ay encyclopédie lañ ay boromi xam xam érudits du tout terrain à la fois voyageur mathématicien philosophe astronome fokaha dan aborder librement tous les débats di pratiquer médecine ak botanique ngir ñom l'islam opposanté wut ak xel au contraire l'islam dafa japp xel comme instrument bu xamni moy lera diné amna sax ay aya yu bari ci alcorane yi nga xamni day soñé ci nit ki muy jëfëndiko xelam l'islam dafa japp xel comme instrument jumtu kay bu xamni dara mënu ko wutu ci léral julit bi doxinam ak mu comprendre message coranique bi xel mo wara léral révélation bi l'islam du religion bu nga xamni dafa irrationnel lol la almamun xamone ba tax mu jël décision bi nga xamni mo permettre ñu institutionnaliser li nga xamni moy réflexion bobu ci diiné ji ak ci mbolam xam xam yi nga xamni ñoy lo mu diini ak ci xam xam insaniyé yi mo xam philosophie arithmétrique géométrique astronomie mathématiques par exemple al-kindi mi nga xamni introduire nañ ko ci cours al-mamun tamit mu daan fréquenté bay hikma bi ci téré mi nga xamni mu ngi ko tuddé al-muqaddimatul falsafa la philosophie première ca tambali ba la joxé programme philosophum te moy dajale mbollem lu philosophe grec yi ak romain yi waxone te moy lu jitu l'islam traduire ko ci arabe ba wajamono man ci jot ginaaw gi mu motali philosophie man philosophie bobu lan moy motali gi moy mu wane comment li nga xamni borom yi xam xam yu ñeek ye geessu nañ ko bind ko ci digënté ay xarnu yu bari ku ñew sof wala nga jubanti sa morom wala nga wax lu outé ak mom té ci ben sa suñu borom xamal ko ben jaamam bu tuddu Muhammad sallallahu alayhi wasallam xamal ko tamit yu xamni kenn musuko xam té bala ñu ko xam faaw ñu defaat ay siècle laata ñu koy découvrir wala ñu koy comprendre ajustement bobu am entre les mentalités amna ay yité jum jur ak mar ci xam xam ci jamono jojo ci Baghdad message coranique ñeuk ñew encourager ko wax ni nañu borom xam xam yi ñi xam ak ñi xamul duñu mësa yam wax tamit ci lamiñu yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñu sakku xam xam donte dañuy dem ba Chine wax tamit ni sakku xam xam farata la ci bepp julit rawatina nak borom xel yi duñu waxe borom xel yi ndax xel mom ñepp ko am niko seigne Moussa Diop koki leralé ci leçon bi mu joxé ci digënté Imam Ghazali ak Descartes té moy waxi Descartes moy la raison est la source la mieux partagée xel du lon jaay lam ndax ku ne sa xel dalay doy non lañ ko mëna filé waye day mom nim ko firé seigne Moussa Diop koki ku dégg la yalla nako suñu borom dolé taxaw dol manam dolé taxaw té yagal ko fi té leral dañam dafa wax ni xel mag dina ko for xalé dina ko for waye bañu comparaison bobu dafa jeng jëm ci xalé xalé sa buñ ko comparer mag ay xamane jeng nañ jëm ci xalé bi ndax xalé bi mom lañ tamu mu gën ko mëna for ndax mo gëna neexi bëtt kon xel mom day doon lu xamni day ñepp ko am waye nak ki ñepp gogu dafa am ñu xamni dañu am talent naturel à connaître la vérité ndax nekul ni ñepp ñoo mëna doon philosophe naturellement waye amna ñoo xamni moy ñi nga xamni ceux qui ont la capacité de devenir des philosophes des scientifiques ñoo ñu ñom dañoo wara affronter sen destin sen destination ak sen destinée loolu la almamun xamone ba tax mu taxawal baytil hikma loolu tamit la baytil hikma liggéey ci ñi nga xamni ñoo daan ko fréquenter baytil hikma comme tour bi keur la go xamni dafa ñeal hakim yi moy sage yi borom sofos yi borom xarañte fi ñi ka taxawal di ay sage di ay borom xam xam defal ko tamit seeni morom moy ay borom xam xam waye ngariñ li nak yamul rek ci ñom dafa wal ba genn frontière yi matalé mbolem empire bi
fuway nek ci ampé bi rek muju nga di jot xoymat leer bu daan fa joggé li waral li nak moy dajé gi nga xamni diiné gi message diiné bi ñëk ak xam xam bi ak situation jamono ji dajé nañ ko dans tous ces aspects am ay borom xam xam yu taxaw tém ngir juddu lu xam xam des savants pour faire de la science am ay moyens économiques yu mëna organiser circulation xam xam bi ak téré yi moy échange yi amit volonté politique de le faire moy taxawayu almamoun ak ñiko wutu trois conditions yi jafé won na moy dajé ci jamono trois conditions yo da lan jafé mu dan dajé ci jamono moy volonté politique gu nguur gi ay borom xam xam yu bari xam xam ak moyens économiques yu xamni dina mëna organiser échange yoy li Bagdad réaliser nak ci jamono limi firi moy nit man na dem ba accéder ci expérience xelam ay deug yu wéddiwul alcorane wax yalla waye yu kay léral ak diko firné té moy savoir profane yi ci kaw souf du lenn ludul ay xam xam yu converger naturellement vers la parole de Dieu comme leur clé de voûte dans le ciel li lañu école de Bagdad di jangal ñoo ngi yam fi inshallah banen yoon ñu dugg kurdu inshallah ñoo ngi ziar ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.